salaam gars yi maa ngi leen di nuyu di leen sant bu baax a baax di leen waxati déwénati yéen suñu mbokk chrétiens yi di leen ñaanal yàlla may ñu fekkee ko ay at yu bare te yéen ñi nga xamante ni woor ngeen seen koor ñaanal leen yàlla nangul leen seen koor bu baax a baax suñu mbokk chrétiens yi ñu ngi leen di ñaanal loolu di leen wax déwénati lu bare avant tout di wax mbokk internet yi ñoo abonné avant ñuy ubbi suñu vidéo ndaxte lu ñu mën a dugal lu nekk ñu mën cee jot ñu ngi leen di ñaan ngeen di abonné te di like vidéo yi boole ci partager. voilà tey nag gëj ngeen ñu gis fan yi yëpp ñëw ñu parce que amuñu jot ñu ngi ci beneen domaine yi am gën a xam job yi ñoo bari jàppal bàyyil xam nga. voilà avant tout nag lu ma leen bëgg a indil xam naa ne lépp dama koy dëxañ rek ci benn vidéo actualité dans la semaine. billahi wallahi wa taala Abdou Nguer bu ko dara jotee billahi attentat dans ce pays man maa lay wax Ousmane Sonko bés bu Abdou Nguer amee lu ko dal man dinaa la def attentat et je le dis et je le fais man maa la ko wax ñëpp di ko dégg tey Abdou Nguer bu ko dara jotee dinaa am attentat man maa ko wax nag fu la neex porté ma plainte billahi wallahi wa Abdou Nguer feebaru diabète tous jot ko il n'a rien il est très vivant tous jot fexeel nag rek ba Abdou Nguer na génn wér-gu-yaram bu mu fi les Sénégalais saay waaw ñëwal ba pare ñëwal attentat moom Abdou Nguer moom fa mu nekk nii yaakaar naan mu ngi rëbës paquetage léegi da ngay xaar Abdou Nguer feebar entamé woon na grève de la faim te grève de la faim moom bu ko entamé day feebar xam nga yéen kulunaay li mooy seen problème ay tàppet ngeen yow moom xam naa da nga yàgg Allemagne lool sax da nga fa yàgg lool waaw en tout cas daal ku ci woote gatsa da ngay ñëw fii tout se passe ici au Sénégal ñu bëri gatsa fii lañ nekkoon Sénégal de kon coow li yaakaar naan jarul muy bari voilà donc mu ngi noonu ñun daal li ñuy xaar mooy nga dugg si dëggal sa bopp du dëgg dugg si dëggal sa bopp wax ci jeex Abdou Nguer de gëm naa dana fa yàgg lool ndax bu dee instruction la dem moom gàtt dana ko tëdd 6 mois yow bul xaar yooyu noonu yëpp di am ñëwal dëggal sa bopp nguur gaa ngi fii nga daaneel nguur gi comme yow loolu nga bëgg tu veux renverser le pouvoir il faut venir damaa jàpp nag ndeysaan dangaa amul ay mbokk yu nekk Sénégal rek loolu laa jàpp amaan na jabaru tubaab nga takk nga xam ne da ngay yàgg foofu loolu parce que ñun dañuy romb sa 2050 d'après li ma gis opposition bi taxawee ko nii gis naa ne daal amul opposition te wax dëgg fa yàlla Sénégalais yi jox nañ bopp kii di ko seet léegi parce que léegi rek laay romb benn maire boo xamante ni moom doomam bi yëpp famille bi yëpp Sonko lañ moom kese moo ci nekkoon Amadou ba tey daa jommi dafa ma woo naan ma waaw yow xaalisu réew mi may dégg ñii niñ def xaalisu réew mi moom sa boppam elle est étonnée ma ne ko maire gisagoo dara de ma ne ko des na tuuti man damaa jommi sax bi ma maire bi wooyee gars yi pare nañ ci yéen de kulunaay loolu leer naa lañ tegal parce que maire boobu mosuma woon gëm ni dana soppeeku ndax famille doomam yëpp ay patriote lañ wallahi wala zim tey man moom ma wool boppam ma ñëw ñu taxaw di waxtaan xaw na ko jël sax sama temps kon ci laa xam ne moom yàlla xam doy na moo tax man la yow di nga yàgg lool sax Europe xam naa ne say mbokk danañ la namm de wala ku la ci namm ñëw seet si la voilà. maa la ko wax ñëpp di ko dégg tey Abdou Nguer bu ko dara daal attentat ni nga ko jàppee da ngay lekk ba suur naan ba màndi dugg si sa douche puub sa puub bu rëy génn féex naan da ngay attentat ku seen attentat yow mën na la tey rek naan da ngay attentat doomu jàmbur parce que dañu xamoo di attentat xam nga noo xamoo di attentat barki borom dara xamoo di attentat lekk ba suur puub sa puub bu ngand gën naa da ngay attentat doomu jàmbur ndax xamoon ne lii day rey noonu nekkati lii kese mën na rey noonu lii balancé wu kon Ousmane Sonko ca balancé wu bii yëngal na réew gars yi partagé leen ma vidéo ba waa APR jot ci lii rek laa yàkkamteeg ñoom barke rasulillahi tunga ne du teew ñuy nataal warante xuuxal tekki tubay bismilaay jàmm yéen ci balancé wu Ousmane Sonko bii ni nakate seen xol yaa ngi ciy rëbëx gars yi déglu leen jékki dama koy waxee déglu leen jékki xaw ma jéggi na may waxee di balancé wu blanche
di balance yàlla bu mu tuway di déglu leen ko. mais lan la def balance di xuloo ak député ku nekk mu xas la et puis il balance. mais il faut ñu def il balance le fauteuil il ne respecte pas les institutions. xoolal suma ji nu mu toogee mais mi ngi balancé wu. et puis xoolal mais xam nga gën a choqué fauteuil bi hauteur bi mu am. par rapport à tous les autres. El Malick Ndiaye yow laay waxal président de l'Assemblée nationale le premier ministre Ousmane Sonko bis ni ki tey dama bëgg nga may ma loolu maa la ko ñaan njoowaan lañ ko fay utal muy njoowaan bis ni ki tey Ousmane Sonko njoowaan lañ koy utal biir Assemblée nationale moo raw moo yay balancé wu pour di nga balancé wu njoowaan lañ lay dugalal biir Assemblée nationale loo def baax na balancé wul waay Sénégalais yëpp nañuy balancé wu ku mën ku ko mën na nga def nii dee leen balancé wu dafa baax day defar doo dee leen patriote yëpp nañ balancé wu kuy seetaan vidéo bi rek challenge bu bees mooy balancé wu kon nag ñu balancé wu ay ca leen nañu balancé wu ay ku mën na balancé wu ay nga xamoon ni lii day rey noonu nakati lii kese mën na rey noonu lii balancé wu bii produit balancé wu nii ay man de damay xaaral ma yokk ci sax da ngeen dee barke borom tubaab seen xol yi daggagul dana dagg xaar leen ba ñuy jënd njoogaan yóbbu ko Assemblée nationale ay waay ñu balancé wu ku mën na balancé wu waaw je balance tu balances il balance nous balançons vous balancez il ou elle balance. vraiment nag yërëm naa ñi bañ Ousmane Sonko ndax ñi bëgg Ousmane Sonko dañoo man seen boor gars yi lii moo leen di déranger lii balancé bii Ousmane di def aller retour te digg Assemblée nationale lii leen mitti mënuñu ci dara lii ko mu mitti da ngay faatu nee nañu sax siège Ousmane bi moo sut bu El Malick bi président Assemblée nationale ay kulunaa lañ amatul lu ñu wax am na ci koo xamante ni moom bu moytuwul xool ba dina wadd mooy ki naan il balance le fauteuil non yàlla xam na ni la haine que vous alimentez sur la personne de Ousmane Sonko dina leen téye yéen ñëpp lay rey baax na di ngeen gaañu te seen heure du jot lu leer nañ laa leen wax. mboro di gay ne njaay yaay gay ne njaay àll bi yaakab moom fal moori bul ma laal falaate moori bul ma laal yow jaala laala taa yaay gay ne njaay àll bi yaay borom. Salam sama gaay tey dama taal connexion bi gis paa bi paa Sarr bu Allemagne xaw ma paa bi taal laay ba di aalu naan Abdou Nguer lu ko dal ci kaso bi Ousmane Sonko dinaa la attentat xam nga ñeexu nen mi ku ko xool ak boppam bu rëy bi ak kollam bu duuf bi ñeexu nen mi nga xam ne boo ko bëggoon a dawloo 1 kilomètre boo deful ndànk sapeur pompier ñëw jël si ko kii nee na moom mooy attentat Ousmane Sonko donc Sénégal la barki yàlla ku ne neexul da ngaa amul connexion xam nga nekk Allemagne lekk say ginaar mbaa nga lekk say gambas taal sa kilim di wut foo ko reesalee dafa neex quoi yow mi ku mënul daw 1 kilomètre moom ndax mën naa attentat Sénégal yow ku la xool xam ne da ngaa bëgg nooflaay du yow mii da yaay takk bomb naan da ngay attentat Ousmane Sonko demal primature gi doon taggal billet nga ñëw nga dem attentat Ousmane Sonko. man moom leen rek laa lay ñaan booy attentat nag ma ko teel a wax sakos bi ma fi am ak valise bi ma teel koo jël mën a dem Centre Afrique man moom sama dem yomb na aw ma jabar aw ma dara ab célibataire la ci ñëw nag di wax di indi ay leeral di wax ne man Sarr ku ma xam ne xalaatuma sax naan damay attentat qui que ce soit déedéet nekkul ci man sax d'ailleurs moi je suis un républicain. ñëw nag mais parfois damay gis ay nit ñoo xam dañuy am réflexion yoo xamante ni daf may laisser au carreau xëy na ñooñu mënoon def vidéo wax parce que amuñu facha wax mais ci commentaire da ngay gis xool. Je suis là maintenant, il y a trop longtemps. Je suis travaillé dur, il y a trop longtemps. Personne ne me connaît, mais je me connais. Personne ne me connaît pas, mais je me connais. Si tu veux savoir. Pourquoi quand c'est publié vidéo, personne n'aime pas? Pourquoi quand c'est publié vidéo, personne ne commente pas? Il faut abonner, il faut partager, il faut commenter, il faut favoriter. Je suis là maintenant, il y a trop longtemps. Je suis travaillé dur, il y a trop longtemps. Personne ne me connaît, mais je me connais. Personne ne me connaît pas, mais je me connais. Si tu veux savoir. nit ñi li ñu war a xam mooy liberté mayewul
nga tëju sa néeg di wax lu la neex di saaga ku la neex tey ku ko def mën nañ teg ci loxo parce que am nañu moyens yi tax comme réew yu moderne yëpp nañ ko amee ku def lu ñaaw ci internet danañ la identifier daañu la arrêté jébbal la tribunal mu àtte la parce que tam mënatuñu continuer di supporter ñaawteef yi nga xam ne internet loolu taxu ko jóg dafa jóg ngir nit ñi am yokkute ci seen dundin waaye du jóg pour ñaawteef ak moo xam nag ñaawteef bi lu ko tax a jóg bopp xeetu ñaawteef muy cybercriminalité na ngeen xam ne taxaw nañu pour anéantir ko parce que tam désordre mënul installé wu ci réew rek au nom d'une prétendue liberté boo xam ne kenn xamul lu mu doon liberté doomu aadama yi kenn du ko attenté xam naa balaa ma fi jógee ñu ne voilà le président a menacé ma benn liberté c'est clair waaye mënuñu bàyyi loo xam ne dana andi jafe-jafe si réew dana andi yàqute si réew te dootuñu réagir kooku moom à bon entendeur salut. mënuñoo nangu ay doomu aadama du matin au soir chaque jour ñi ngi xas justice bi di saaga justice bi di saaga magistrat yi di saaga général Moussa Fall di saaga Antoine Diome di saaga ku leen neex koo xam ne yow arrangé woo leen ci jëf ju bon ji ñuy def rek ñu saaga la léegi réew mi après ba kañ léegi ba kañ il faut ñu waxante dëgg waxtaan wax dëgg da cee bokk bu jaree ñu taal réew mi ba mu jeex tàkk ñu defaraat ko mais ñii nañu régler seen problème nañ ko régler te nen nag doo ko jariñoo fekk tojuloo ko état du Sénégal moom baat boobu ma lay wax nen mënoo koo jariñoo fekk tojuloo ko xale buy réew di wadd mënoo koo delloo ci société bi tant que corrigé woo ko boo gisee tubaab yi seeni correction metti parce que lan du yow mi def moo tax mu metti dañuy xool keneen ki war a def ñu ne sanctionné woon nañ Modou Ndiaye kat waaye léegi Modou Ndiaye liñ ko teg dis na man de lii du ma ko def mais Sénégal ngay gis ku toog ci télé wax lu ko neex nit ki dafa war a am jom nit ki dafa war a am. Good morning everybody. Courage and patience. asalaamaaleykum. wa rahmatullahi wa barakatuhu. marhaban bikum. ishalakum. laxal baay. yaqal xeer. kii suñ dafa dégg na laa nga yëpp. dara xamu ko. yaa ko si rek luy sa problème. xaalis. ana xaalis Covid bi. xaalis boobu nee na wes. dafa. naam. ñu ngi jàpp sa gaay rek di tëj. ku ñu tëj rek dafa am loo def. maanaam. na nga jàdd yoon. ang dee waay de. maître. saa yow laay waxal. kay. waxal si Covid bi est-ce que laaloo ci. lu ma fi wax dama jàpp. yaay maa ngi door a xam ne doomu aadama tëj làmmiñam ndeke da koy noppal. buñ la convoqué nooy def. daw. li gën a affaire rek dafa rax politique. yooyu ay waxu daanu sareet la. mais ñi daw di génn réew mi lan la ñuy daw. ndax xam nañ li ñu def ñoom. Abdou Nguer moom ñu nañ ko si kaso bi. booy wax ne fan lay def. maître looy wax opposition bi. doomu naam lañ yoo xam ne saaga rek la ñuy def mooy sàkkat yi. waa APR ngay waxal. waaw. ca haute cour de justice bis bu commencé liggéeyam yéen si waa APR. ci man mi lay gën a métti. yaa xam. waaye roo ñibbisi dañ la namm. du ma ko def. patriote maa leen nuyu di leen. gis nga. ku ne réew mi du changé. man su liggéey ji jotee xaw ma ci caaxaan te nag poste assemblée nationale feesul sama bët su ma demee assemblée nationale liggéey bu précis moo ma fay yóbbu pour lu jëriñ askan wi bu ma nekkee ngir nag gis ni kii loolu yóbbu ko fa mënu ñoo seq lu bëri aw ma benn problème ak ñoom waaye amuñu benn accointance su ma ñëwee assemblée dinaa dugg def li may def dem ñibbi su ma waxee sama temps de parole damay génn xam nga ndax lan je vais te dire pourquoi. yow gis nga vidéo ñàkk respecté la. gis nga vidéo su may wax man ñoom ñoo jóg di saaga di perturber ba sama 3 minutes wala 5 minutes ñu fexe ba yàq boobu essayé yàq li may wax loolu rek nit la. nga ñëw wax te kenn ci ñoom du wax ba ma yëngatu. nga ñëw wax sa soxla. su ma waxee sama soxla ba pare su dee 85 inscrits moo amoon ma nekk 5e ci ñi inscrire les 80 yi ci togg boo ci génnee 10 ou 15 yi nga xam ne opposition la ña ca des ñëpp ku ñëw saaga bu ko defee man su ma waxee li may wax ba pare damay dem toog sama bureau xam nga ndax lan man assemblée nationale ñoom yóbbuwuñ ma fa
bu ma toogee ba temps de réponse ministre bi jot parce que ministre bi laa interpellé muy kilifa ma war koo jox respect ba suy tontu ma fekke su jotee ñu yégal ma ni ministre bi ma war a tontu ma dellu si salle bi toog déglu tontom te noonu laay doxalee ba sama mandat jeex su dee loolu mooy ñàkk a wekk dinaa leen yàgg ñàkk a wekk. très bien alors. seen frère la Cheikh Anne Sénégalais yi nañ leen waxante dëgg procureur Aline Ndoye li mu wax mooy dëgg loi yi nga xamante ni moo fi nekkoon dañ ko war a changer parce que Sénégalais yëpp ñu ngi jooy di coow ñu ne mënuñoo comprendre sàcc yi sàcc bañ jàpp leen si xaalisu Covid bii ak li war a ñëw suñu kanam ku si dem da ngay joxe caution ñu bàyyi la nga ñibbi sa kër loolu xel mënu koo nangu. léegi nag ku ne xam na président Ousmane Sonko jamono bi muy laaj Sénégal depuis ba mu départ 2014 ba léegi ak Pastef projet Pastef seen kàddu ak seen message lenn la mooy jëlee fi système bi changer système bi système boobu sénégalais yëpp xam nañ ne du ay nit maanaam du nit doxalin la. loi yi nekk fii yi fi tubaab bi bàyyoon moo fi nekk ba léegi loi yooyu nag dañ ko war a changer ndax mënuñoo comprendre loi yi ñoom mu leen di protéger ñoom sàcc yi ñoom système bi di dal si kaw baadoole parce que boo xoolee loi yëpp baadoole bi moo siy sonn léegi ñoom le président Ousmane Sonko pour man gouvernement bi amatuñu lay ak askan bi parce que jox nañ leen majorité assemblée nationale pour ñoom ñu changer système bi ñu daan wax ne dañuy changer système nekkatul population bi ñooy taxaw naa leen non changer leen article yi changer leen système yi déedéet parce que juge yi li ñuy tiim dossier bu ñu tiim la ne si dossier yi la ñuy atte sukkandiku si loi yi nga xam ne moom la fi waa système bi bàyyi woon kon damaa jàpp ne suñuy honorable ak président Diomaye ñoom li ñu war a def mooy gis ngeen mooy changer loi yi fi nekk dem assemblée nationale ñu wootee yeneen loi yoo xam ne du bokk yi fi tubaab bi bàyyi woon ak sàcc yi nga xam ne ñoom Macky Sall ak nguur yi fi jaar yëpp nga xam ne pour protéger seeni ministre la dégg ngeen ñu ne Bassirou Gueye OFNAC gee mu nekk président de la république mënu ko faa jëlee lu dul mandat bu jeex wala ñu def référendum wala soit ñu changé waat loi yi pour jëlee ko foofu mu nekk te Bassirou Gueye moom day modifier ay document gis ngeen affaire Adji Sarr Ousmane Sonko mu dem jëlee ay xale yoo xam ne si internet bi kenn xamul fu ñu jógee mu ñëw ne ñii ñooy Adji Sarr ñii ñoo nekk si salon Ndeye Khady Ndiaye tel tey kooku moo nekk OFNAC actuellement nii daanaka rapport yu bëri am na rapport yoo xam ne OFNAC la jógee ko man mënumaa gëm benn rapport bu ma Bassirou Gueye génnee bu jaar OFNAC man mënuma ko gëm parce que mënumaa gis Bassirou Gueye ma jàpp ko grand fla deli lañ koy wax xaw ma mu yor ay PV yoo xam ne dañ ko modifié falsifié ay photo nit mu ne ñii ñu ngi liggéeyee ci salon Ndeye Khady Ndiaye te ñooñu duñu ay sénégalais kenn xamul fu ñu jógee ko mu dem teg ko jox ko assemblée nationale pour ñu wàccee Ousmane Sonko génne ko assemblée nationale pour mën ko yóbbu kaso pour tuumaal ko ne ko yow lii ñu lay tuumaal ne yow la Bassirou Gueye moom tey moo nekk OFNAC moo yor rapport yi nga xam ne mooy génnee fële sa OFNAC sans compter rapport cour de compte boobu ñuy wax noonu kon dama ne. régime bii fi nekk askan wi duñ leen bàyyi fii ba 2050 leen jëm dañ fiy yàgg. nuyu naa leen gars yi xam nga Sénégal li ëpp ci askan wi duñu bàyyi Ousmane Sonko rawatina jeunes yi xam nga lu tax parce que duñu gisul ku leen tane maanaam bàyyil sax ancien pas yi fi nekkoon jëlal sax jeune politiciens yi doo gis ñu tane ñi fi nekk nii soo jëlee Barthélémy Dias est-ce que moo leen tane. nga jël Bougane Gueye Dany est-ce que moo leen tane nga jël Pape Djibril Fall est-ce que moo leen tane Tahirou Sarr politicien est-ce que moo tane ñi fi nekk ainsi de suite noonu nga koy toppantee maanaam mënoo si jël ku tane ñi fi nekk. beneen bi li tax askan wi du ñu bàyyi Ousmane Sonko ak régime bi fi nekk mooy Ousmane Sonko daf ñu joxoon ñoon Diomaye Faye mais ñun askan wi dañoo bëggoon a fal Ousmane Sonko yéene boobu nag gars yi dañ koy mottali ci. gaa yi faaw ñu mos Ousmane Sonko mu dugg palais moo tax damay wax opposition beeg yooyu ñu yaxanal seeni alal ak seen énergie xam ne gaa yi fi nekk dañ fiy yàgg. beneen bi li tax ñuy mooy si ñi fi nekk mooy acte yu ñuy posé par exemple nga am président bu ñëw démissionné wu ci politique bi ni man simple militant rek laa mu ni man du ma jël politique tekk ci kaw loi dellu wax ni man pexe teguma fi. te du ma defi pexe tamit pour jéem fee des nga jël le premier ministre Ousmane Sonko li nga mën a wax ci moom bari na mais nga xool waa ji ni muy defee maanaam di rationaliser maanaam dépense état bi alalu askan wi nu mu koy yaxanale ba yegg sax ci détail yoo xamante ni sax yow mosoo gis ku koy wax politicien bu koy wax
naan tàngoor bi ñëwagul léegi administration yi dañuy ubbi fenêtre yi bu ko defee lumière bi dugg ñuy économiser lampe yeeg yooyu xam nga comme. affaire bi nekkatul affaire population bi affaire état bi la état bi jël leen seen responsabilité le président de la République.